suñ baay suñ sëriñ sëriñ Adama Cissé ibnu sëriñ Moussa Cissé sa daaru kër mu Koreja ñu ngi koy siyaar bu baax di siyaare mboolem ku ñu fekk koo xam ne yaa ngi wax asadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa asadu anna muhammadu rasulullah jox naa la suma ñaari loxo sukk ci suuf di sakku ci yow ñaan di la ñaanal yàlla jàmm ak yokku di ndokkal sëriñ Mollo di ñaan yàlla lépp loo bëgg ci sa baay yàlla na ko yàlla defal sëñ Mollo maa ngi lay ñaanal yàlla lépp loo xëy na sa baay loolu la yàlla nga ko mën a def sëñ Mollo ñu ngi lay ñaanal yàlla lépp loo xëy na sa baay yàlla nga ko mën a def ci barkeb Cheikh Ahmed Tidiane daraja yonent yàlla Muhammad barkeb Xaadimu Rasul yàlla bu sa mbir gàtt yàlla bu la feebar sonal yàlla bu la ñàkk sonal yàlla bu la gàcce sonal yàlla bu la cer sonal fa nga jëm yàlla nga fa àgg ci barkeb Cheikh Tidiane yàlla kum téye kenn mënu la foqati kum sampu kenn mënu la buddi yàlla kum xaar kenn mënu la laqarti yàlla na yàlla xaaral la boppam barke bi yonent yàlla Muhammad lama ñu bon lum bon bon yàlla ko gën a xaay lama ñu bon lum bon bon yàlla lépp loo xam ne moo la téye lamañ xamatu ci yow cër loo xam ne yàlla ci teg loxoom cet amul ci cër loo xam ne yàlla ci teg loxoom liggéey bu bon xamul ci cër loo xam ne yàlla ci teg loxoom coow mënu ca dara wax ba fa nga jëm yàlla nga faag waay yàlla bu la dara galang ci barke Mawlana Rasulullahi Saalum samp fi yombut xoote fi yombut def fi lu baax yombut ndax nit ñi sooy bal ñu ne baal bal sooy misik ñu ne baal misik soo waree sa welo da dox ñu ne wàññil dox soo demee ci jumaa ja ñu ne fa nga goog sooy julli ñu ne fa teel sooy jàng alquran ñu ne fa ngay ngisal sooy dimbale sa baay ñu ne nangam waaye boo nee ci lu baax ñu wax nga ne ci lu bon nit ñi wax waaye kon nekkal ci lu baax doom ja baayam daf ko ne kaay ma jàngal àdduna ñu ñëw gaare mbaam mi baay ji xéeg doom ji xéeg ñu romb ci benn mbedd ñu ne baay ak doom ñoo gàtt xel benn mbaam ñaari nit mu ne ko déngaam mu ne ko waaw baay ji xéeg doom ji da dox ñu rombaat dak ñu ne baay ji moo gàtt xel yéeg ci mbaam mi doom ji da dox mu ne ko doom déngaam doom ji xéeg baay ji téye mbaam mi ñu jaar ci mbedd ñu ne gune gile moo ñàkk teggin yéeg ci mbaam mi baay ji da dox mu ne ko déngaam ñoom ñaar ñu téye mbaam mi doomat ñu ne ñaar ñile ñoo dof te nay ponkala mbaam ñaari nit téye ko do dox kon ba kañ mbaam mi moom baay ak doom fañ ci yéeg rek wala baay yéeg rek wala doom yéeg wala kon ñaani dox téye mbaam mi waaye comme loo ci def ñu wax soo defee ñu wax soo defut ñu wax waaye kon defal lu baax ñuy wax yàlla téye la boppam gis nga Cheikhul Khadim li tax kenn mënu koo tiim kenn mënu koo téye fekk na fi góor yàlla yi waaye li may xoote kenn ci mënu dara màggal Tuuba boo demut sa doom dem sa doom bu demut sa jabar dem sa jabar bu demut sa mbokk dem kenn mënu koo téye dem dafa woote ci yoonu yàlla te gëstoowut wax ju bon képp ku ma sa woote dana ñëw ca kaw waaye su boobaa nag yow téel li nga téye yow xoolu yàlla rek yàlla képp ku ko xoolu téye ko mu téye la moom fam ko way jur xamu dellu ginnaaw loo mën a ngëb ci àdduna ginnaaw yàlla ak rasulullah yi way jur mooy sopp doole boo ko ngëbee téye yàlla téye rasulullah yi am sëriñ fam la jëmee danga fa àgg li nga téye ko li nga ŋànk ko li nga teg sa bët bul gëmm li ngay déglu bul fatt sa noppi sa dox bi bul taxaw fa nga jëm danga fa àgg kenn mënu laa téye fa nga jëm danga fa àgg am na ku mel ni yow xam li nga am mu ngi ci musique ba am na ki am li nga am lambu la tëgg am na ko am li nga am njaalo yi la gën a def am na ko am li nga am fo rek yow nga am ko indi ko Touba Mouride ci sa dëkk fonk sa askan ñu ne koo ko defal nga ne suma baay
nga ne suma baay nga ne suma baay ñu ne an sa baay ñu naan sa baay ñu ne mu ngi ca bàmmeel ñu ne mu ngi ca bàmmeel ya ñu ne num tudd ñu ne num tudd ñu ne Morlo ñu ne Morlo ñu ne Morlo ñu ne Morlo moom kan la moom moo da kan yow yaa fexe yow yaa fexe ba nit ñi xam kan mooy sa baay. kan mooy sa baay gis nga nit fa nga am fulla am fayda ki ñam mooy sa baay gis nga golo bu ko neexee golo ko jut bu ko naqadee golo ko jut mbaam su ko neexee mbaama ko jur su ko naqadee mbaama ko jut ki ñam mooy sa baay bu leen neexee mooy sa baay bu leen naqadee mooy sa baay rek yow nag da nga jël sa baay yëkkati ko ba ca kaw teel ko sa bopp def ko or def ko jamaa def ko lu ne da nga ci jëlee nag lu ne de képp ku woote nag képp ku woote nag bul gëstoo bul faale kenn Cheikh Mouhamadoul Mansour ibnu Mayasir ay yaxalin kenn foogutoon ne mbiram danaa ci file ndax ba mu wootee bees tuuti na lu mooy def nii le lu mooy wax nii man lu ma wax nii le te muy doomi Seydi Hadji Aliou Ndiaye te bu ñëwee ci marché bi ñu ne ko loo fee def bu demee terrain ñu ne ko fii du sa waaso moo te mbiram baayam ñu ne du noonu le waaye nam def xam fulla xam fayda xam jom ba egg liggéey baayam ba fii tey kum neex sama bi takk kum naqari mu takk téye li nga téye yow woote ak sëriñ da nga woote fonk way jur ñëpp nga sas képp kuy doom te jox sa baay benn loxo te gis la xamul jom képp kuy doom tukki baag doogoo sa baay ne ko dama teel a dem moo tax tàggoo wala xoolu ci yow kon xamul jom képp ko am nangoo jox sa baay xoolu ci yow kon xamul jom yow mi tarbiyu ci dund bañ suul ko mel ne doo ba dara du la galang sama maam waxoon na mu ngi fi sama maam waxoon mu ngi fi rek yow Abdoulahi dencal sa mbóot bul feeñal nit ak jonge day huññi mbóot bul feeñal nit ak jonge day ñëw ci yow raamal la ba xam sa mbóot mu weer la dawal joojee la waay poson la kum sengeeg mu def pexem wàccee la te mbóot nu weedu day tagal maqaama daane sa may dootul am karaama da nga gis ku ne nag maama moo waxoon loolu da nga gis koo xam ne soo maam mu ne fa lay dikkee jëmu ji xiw maa ngi ne ku la bëgg bëggul la bis bu toogoon gisatul nga am oto wootee too bis bi xamatoo nag xamatoo kët liggéeyatoo du la nuyu boo ko nuyoo du la fay soo maam mu ne saytaane daf lay dikkee jëmu ji xiw nga foog ne dafa la yéene xiw waaye lammañ wa du ci wax lu xiw dawal iblis dafay lëndëm diggante bokk yu mu fi jaar boobu diggante dootul leer am na koo xam ne dana ñëw ci kër gi ruux la ruux sa rak ruux la ruux sa yaay ruux la ruux sa wujj yaay jaxase kër gi ba mu jaxasoo waaye fekk na loolu bu mu la déranger kerkeraan yi ngay yéegee ba naa ni diwaan ku yaafus du fa jaar dafa bëri jaan jaanam yaa gënaay jaani ñas yu yor tooki yaa gënaay tooki jaani ñangor waaye teewu nag nga de xuus ba naa ni diwaan sa kaas ba nga taaje sëpp yu diwaan alaay sëriñ lu Touré ba mu sonne loolu la ko sama maam Alaaji Lu Njaay wéyaloon kerkeraan yi nga yéegee ba naa ni diwaan ku yaafus du fa jaar dafa bëri jaan jaanam ya ñoo gën a hay jaani ñas ci yor tooki ya ñoo gën a hay tooki jaani ñangor waaye terewut nga do xus ba naa ni diwaan sa kaas ba fa taaje cëpp yu diwaan ngel ak muru naanal te jox sa mbootaay liyo di sa naayib di sa kubbeekaay fi nga toll ni le saytaani wu góor dana ñëw bu jigéen dana ñëw saytaane nag dungalaw nit la fay takk jabar fay sangu fay naan fay lekk fay julli saytaane nit nii la mu ci nit ñi waaf la sama maam wax ku bëgg a baax mu ne la roof loo ma sa def ci xeetu mbaax mu yàq ko doomu payam saytaane daf lay dikkee jëmu ji xiw nga foog ne fa la yéene xiw làmmeñ wa di ci wax li xiw dawal iblis dafay lëndëm diggante bokk yu fi jaar booba diggante dootul leer de làmmeñ wa def ca xol ya mer kàccoor ba dal di am sogom dagam sogom kenn du baax xolam bëggut kenn ku baax waaye nag yàlla kum façon nga baax lépp lu baax danga ko am loolu sama maam wax seytaane dina ñëw ci Morlo nekk sarak yi duñ dara yaa leen ëppale buñ la nangoo topp demal dana dikk ci sarak yi ne ko ñàkk ngeen fay la gis nga Morlo mënoon naa dimbaliwul la fi mu leen war a teg tegul leen fa jaxase mbokk gi yal na yàlla musal la yal na yàlla téel la boppam ci barkeb sa baay barkeb Alaaji Lu Njaay barkeb Sëriñ Tuuba
barke El Hadj Malick Sy barke El Hadj Abdoulaye Niass barke El Hadj Serigne barke Cheikh Seydi El Hadj Omar Ndaw xut bi jaami Ndaw yal na yàlla musal la sëñ bi mu ne gërëm na la sëñ bi nee na sant na la moom xew luñ ko wóot du ca dem waaye dana ca ñaan ndax Cheikhul Islam xew luñ ko wax ak luñ ko waxut ak lépp fa ca war a ñaan ndax jumaa ja waxtu julli jot ñu def dog xéenu ko adduna bi ndax adduna bi yëpp ko xam kon mu ne xew luñ ko waxut moom du ca dem waaye dana ca ñaan bii nag mosul koo ñàkk yëg waaye bii yëg yëpp na te ku la yëg ko nag yàlla fañ koo yëg waaye duñ ko gis yëg gi dox diggante nit ak borom bi Rabbu tabaaraka wa taala moo dox diggante nit ak nit bu fa yëg amatul dara amatu fa waay ngay nee na ren toog ngeen mu waxtaana la digganteem moom ak sa baay ba soro nga ñu rat yow sa baay rek nga bëgg sa baay rek nga wóolu sa baay nga yaakaar rëccu amu ci fa nga jëm danga fa àgg bu ragal dara ku ñëwee wax sëñ Modou Diagne ku ñëwee wax sëriñ Modou Diagne te Saloum Diané Baye Modou Diagne ku am barke la doomi am nañ barke ñu nga Dakar sëñ bi ma ko wax démb ba mu dikkee ci moom ne ko njabootama të sëñ bi ne ko indil ma bësi boo ma indilee bësi loo bëgg ci doom danga ko am moo ti bësi amut fi mu ñëw ne ko xawma sa baay indi ko saako bësi sëñ bi ma ko wax de mu ne sa baay indil ko saako bësi teg mu ne Modou Diagne mu Saloum Diané jaratu wuti bësi sëñ Morlo Touba Mouride andil na ma bësi mu ne ca bësi booba laa jël tàllal loxo yàlla tawasalu mu jox sëñ Modou Ndiaye doom yooyu barke nañ de doomam yooyu ca Dakar barke nañ këram gi sori toog hôpital bi sonatut bësi ba ko sëñ bi xaasuloon ci yàlla sa baay ko indi te mu ne ma digaloon ak tool moom tool sa baay ay yoon sa baay ku nangoon liggéey la mu ne dem na ba mu feebaree nit yàlla yi nga xam ne ñu ngi fay dem ci otob Serigne Babacar dematut fa ngir bëgg a wér waaye mu ne bët bi na gis góor yàlla yi bët bi rek na tegu ci góor yàlla yi ci jëmmi góor yàlla yi rek balaa moo xuy ji boromam kii moo gëm yàlla kii moo bëgg yàlla kii moo bëgg Rasulullah kii moo bëgg Serigne Touba waaye ñu ngi gàcce ngalamal Serigne Babacar Ndiaye kii fu mu ne sëñ Mansour fa ne lu mu wax sëñ Mansour ko wax sëñ bi fa ma noon xemal ci kër ga siyaareel ma Modou Lo ak kilifa goo fekk nga ñëwaat léegi ndax kër gaa nga fees tepp ak gan dimanche gi ma ñëw sëñ Babacar ne ma da suñ baay da suñ sëriñ xaggal ca tante ba ma ne ko sëñ bee mënoon bul yegg ca tante ba waaye moom waxaat nii ne ma xaggal ca tante ba danaa ca xàgg te dara du xew kama waxoon bul yegg ak ki ni ma yeggal soo leen defee ñaar doo yegg waaye boo leen defee benn da ngay jàpp ne ka la waxoon bul yegg moo la waxaat yeggal rek fan mu jeex rek yegg rek fa nga bëgg ma yegg fa laay yegg de waxtu yoo bëgg ma def moom laa fay def de loo bëgg ma wax ko loolu laay wax de loo bëgg ma def loolu laa lay def ku nangu sama baay ma nangul la te yow bañal suñu baay dara yàlla nga fi yàgg te wér ci barke bi yonent yàlla Muhammad asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh